nenañu al qadi ma jaxate kala mi ngi genn aduna bu dé ci atum gaday gi 1319 bu dé ci atum tubab xeyna du so rek 1902 wakana nekkon na aydan batay hunalika fofé alimun aji xam min ulama al bayadini ci xamkati nari ganari fi madinati njaañ ci dekkum njaañ yu xalu fu def na wax la ñeel ko muhammad ibn muhammad al karim min bani dayban mu bok ci bani dayban fakhsi awladi sayyidil fadil mi appaci ci doomi sayyidil fadil wala amatu mbolo mi muy samba sura balisi hindana fi nun yusammona ho danañu ko tudde muhammad al yadali وهو تموم غير صاحب الذهب الإبريس دو موي بروم كات مانام دو بروم كات تيري بي تود الإبريس الذهب الإبريس في التفسير في القرآن إذ غير ذاك كوكي يدالي أم يدالي لا دايماني مي كوجو دايمان قديم مي أجي ياغ ربما يأتيه أمان سرين بديكال كو ويأخذ تمي جاب منه ci mom tarafan ak wal min ilm al bayan ci xam xamu bayan wa adhunnu dana jor sax xala mu wax mom serigne bi ne wal mantiq ak mantiq fi ba'd hikayatihi ci lenn ci ay netlem lana ñelnu wallahu yalla nak a'lamu mo xam deug deug mu ne amal na benen borom xam xam bu bok ci naari gannar yi bu nekkan fofé ca fañ wax njaañ ñu tam tuddu muhammad ibnu muhammad al karim bok ci wa bani dayman bok ci paccu doomi shidil fadil neena kilifa gogo sax mbolo mi dañ koy woyé muhammad al yadali waye mu ne nak bul japp ni kat moy borom téré bi tuddu azhab al ibris manam bokku te ki talif téré bobu ñu wax al ibris ndax neena ka talif téré bobé mom menen yadali la mo xamni mu yagga yagga la bokku tek mi waye mi mu lay wax nak mom tam nekkan jaay neena señ bi daana dem ci mom boba di jangé ci mom leuf ci xam xamu bayan xam-xamu bayan moy xam-xam bi jangale wax bu rafet ak sew sew yi ci nek ñi man ca xamé né alquran mo fété kaw lepp lu bokku ak mom mi talif nak mu né man yaakar na ni sax ba señ bi wax bolé won na ca ak mantiq yemuton rek ci bayan waye bok bolé won na ca mantiq bam lu netti dal néna lool la gëna yaakar dogotuma ci nak yalla xam suma lamma alima top ba xamé al walid wajir wa minhu ci mom al barahata rawga wan nashaata ak ciawarte ga wan nus ak labir ga wallahu fétalé nako jullat tadris li ëpp ci njàngale ma nga xam ne waru ba maakaana balaana mu nekkoon sax yuqri uhu di ko jàngal darsan ab bind amaama bu nekk ci kanamam fii kitaabihi ca téeréem ba aw fii kitaabin wala ci ab téere mimma ca la nga xam ne yuqri uhu dana ko jàngale li yuqri uhu ngir mu jàngal ko saaxiba dars ci borom bind ba ida atandim dikk na li siqatihi ngiruk wóorloom ngiruk doyloom bi ilmihi ci xam-xamam wa fahmi akuk déggam fakaanata nekkoon moom sëriñ bi yafalu di def loolee baraka yàlla na doole barkeel allahu yàlla fii ci moom baa boog baraka yàlla barkeel allahu yàlla fii ci moom nee na nag bi nga xamee ne Maamoor xam na ci doomam jii di Ahmadu Bamba ak raw ak cawarte akuk laabiir ak xam gu leer a leer daa mujj far féetale ko li ëpp ci njàngale mi daana ko jàngal sax ci téere bi sëñ bi tollu ab bind boo xam ne moom sëñ bi àggagu ca maanaam bokkutoonu bindub tayam joojee waaye Maamoor jàngal ko ndax am na keneen ku ko war a jàng si bu dikkee yam ci moom sëñ bi jàngal ko nee na sax daana am téere boo xam ne moom sëñ bi àggagu ca ba noppi du tee Maamoor jàngal ko ca bind boo xam ne jubluwu ca lu may kay jàng si téere boobee bu dikkee rek sëñ bi jàngal ko mu bañ a jàll si ci moom Maamoor ndax rek xam gu ma xam ak wóolu gu mu wóolu sëñ bi ci xam gu wér a wér gu rafet a rafet sëñ bi it noonu la ko daan defee bind boobee ñu ko jàngal ngir mu jàngal ko keneen bu keneen kookee ñëwee rek sëñ bi jàngal ko fan xataxati dogu ilahi jëm ci moom jullu ashaabi cheikh yi li ëpp ci dongoy sëriñ bi àndaale sëriñ bi mooy rek dongoy sëriñ bi wak tafaw te ñu doylu bi ci moom fa radiyati gërëm bi zalika ci loolee
cheikhu sëriñ ba al walidu kadi wajur den da mujj sax lepp ci ñi da jang ci Mamor dañoo far yam rek ci sëriñ bi doylo ko sëkk lolé itam Mamor sant ci yalla lol te xolam sedd ja tumma lam yalbas top saxut anin taqal ba toxu al amiru damel ba min qasri amadi yalla bayiko ci kër amadi yalla ila soger jëm soger hasimati te moy capitalam ba fi kadior ci kadior wa naqalate mu doxal cheikh serigne bi muy Mamor ilal qurbi jëm ci fu jage min hu ci mom fa banate mu sanc qasran ab dekk wa samahu te mu tudde ko mbakki kadior wa makasate mu sax samata fofé sanatayni yari at neena gannaaw bi nak Lat Joor da bayiko kër Amadou Yalla ñew fofé ci Sugeer nga xamni moy capitalam boba ci Kajoor fofu la mujj sañ ci mom Lat Joor daldi andi tam Mamor ndax mu jégué ci ko Mamor daldi sañ nak mom ci Mbàkke Kajoor dañu jublu Mbàkke ga ci Kajoor rek loolu lañ jublu ci turowulé fofu la Mamor sañ ci waye Mamor yeggu fa ñaari at rek la fa nek daldi wuy ci boromam wa tax mu ne sum man taqala top toxu a cheikhu sëriñ ba te mooy Mamor ila rahmati rabbihi jëm ci yërmande boromam xila waxees na fi muharrami salasi mi'atin ci tam xaritu atum ñetti téeméer wa alfin ak junni ay limu ci namm xaami shashin mooy atum shashin wa sami'tu dégg naa a cheikha sëriñ ba am na yàq bi bind min a cheikh yi ci sëriñ ba yaqulu mi wax ne innahu naka moom lam mahtudira ba nga xamé ne sukurata lefna al walidu wajru jalla sa togna hinda ra'sihi fa bopam waxatam al qur'ana yawmal ithnaini mune bañ fa amé ñaari at la Mamor daldi wuy ji boromam am nañu ne at ma mi ngi tollek manam mi ngi tollok 1300 waye nak day ci njël ben ga manam day ci tam xarit wa day ci njël ben at moma señ bi talif ne dégg na señ bi ci bopam mu ne ba sama wajur tollo ci di waji genn aduna dama tok fa bop ba daldi wacc alquran muy waxatuma te mu wacc alquran yawmal isnayn ci bisub altene wa tufiyata fatef ko laylata thulatha ci guddi talata wa humilata yobbof ko ila deqle jëm deqle wa qabruhu tabamelam ba hunalika nek na fowé yusaru def na ko siyaré wa qad zurtuhu te siyaré nako kon falillahi ñel na yalla alhamdu cant ga serigne bi talif dane serigne Touba ci bopam la dégg mu wax ne ba wajuram tollo ci di waja genn aduna mom serigne bi da ñew tok fa bop ba wacce fa alquran lola nak neena bisu altine la manam beccegu altine la ci guddi talata ga rek wajuram daldi genn aduna mom genné aduna ñu yobbu ko deqale mu ne bamel ba nga fofé ku ko bëgg siaré man ko siaré momi talif na mu ne mom siaré nako sax kon sant na yalla tumma lamma tufiya top ba nga xamé né fatef na waliduhu wajurum wa humilata yobbof ko ila deqale jëm deqale bokay bind mom bi dalin ci dal muhmalin gudi guñ nénal manam dal go xam doko tombo mumal gudi guñ jangal manam de ngay jang wa sukonin qaf ak sukon qaf ga manam qaf ci top nga jang ko ak mi mask ak nek wala min akuk lam mumalin gudi guñ mumal manam gudi guñ jangal kon lam gi tam nang koy def le kon dal deqle da bëgg ko xamni xamawon tro mino ko nga xam ni nga koy tuddé bu baaxa baax néna nak ba nga xamé né wajuram genn aduna tañu diko yanu diko yobbu deqle nak boko xamut qaryatul ab dekk la min qura kokki ci dekki kokki fi nahiyati mbakol ci walu mbakol bobé nak sara doxna mom señ bi fi man ci bir ñi nga xamné sara doxna ñu ma ho and ak mom li tashihi ngir gungé ga xalaqa damay nak ci ñaar ndegol la doon doxé وربما يعرض امانه بدنا دارال له ñel ko farisun ab gawar ay yarka ba ci mu war farasaho fasam wa fa yaqul tam wax mom señ bi ne ko asayru dox ga bi di lay ak sama ñaari tank ahabu mo gëna sopp ele jëm ci man neena bañ yobbu Mamor diko jëlé Mbàkke Kajoor diko yobbu dekkali bëgg ko fa denc señ bi da doon bok ci gunge ba waye da doon dox ak tankam nga xamne warutoon lélé sax kenn ku war ñëw ne ko waaw té nga war sama fas wi señ bi ne ko baxna dox ak sama ñaari tank ñi moma gënal dama taamu dal dox ak sama ñaari tank fala majtama ba nga xamé ne dajalona ahlul baladi wa dëkk ba jamaatan bir muy mbolo lam yu xat mom masifu tamin
misluha mu toll ne moom xaddamoo jiital nañu li salaati ngir jullee xalal janaazati ca tàdd ga sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill al aatiya mi aji dikk zikruhu tuddam nga fii baabi shahaadatil kubara yi ci buntub seere yi nit ñu màgg ñi lil mu tarjami ñeel sëriñ bi ñu waxal ay jaar-jaar la ñeel ko nee na ba nga xamee nag waa réew ma ñu bari ba tase nañ mbooloo mu bari lool ba julli rek des ci dañu wax seen Tayba Ndumbe Maar ca Tayba Daqaar ne ko mu jullee ko sëriñ boobu nag nee na boo demee ci mujjug téere bi fa muy wax kilifa yi seere yu rafet ñu seere ci sëñ Tuubaa dana ci tuddaale moom sëñ Tayba moom dana ci waxaale seereem falamma faraxoo ba ñu noppee mina salaati ci jullee ga xale ci moom wa def ni ak suul ga amara digal na sëriñ Tayba annaa sa nit ña bi ijtimaa ci daje wa sukkooñ akuk dal wal insaati akuk déglu fa faxaloo te ñu def fa qaama te mu jóg wa xatabahum te mu xutba leen wa waxadahum te mu waar leen wa ahsana te mu rafetal fii tansiyati cheikh yi ci jaale sëriñ bi te mu rafetal ci alkalaama wax ja lil kulli ñeel ñëpp nag la ko jaale wa xassa te mu jagleel a cheikh a sëriñ bi al mutarjama kadi ku ñu waxtaanee jaar-jaar la ñeel ko bi zikri ci tudd nee na bañ ko jullee nag ba denc ko moom Maam Mor Anta Sali sëñ Tayba moom nga xam ne moo doon jiite jullee ga dafa wax mbooloo mi ñu daje te dal ndax mu waxtaan ak ñoom mbooloo mi daal dajaloo dal def tek mu daal di taxaw waar leen wax loolu jaar-jaar yi kii fi bàyyi ko nam baaxe jaal ko ñëpp nag ba noppi jagleel sëñ Tuubaa ci boppam jaaluk boppam waxaala mu daal di ne ay na sëriñ Bamba ana sëñ Bamba kazalika naka noone kaanoo la ñu nekkoon yu sam moo na xoo di ko tudde idzaaka ba loolee falabaate mu wuyu waxaamate mu jóg wax wate moom min tarafil jamaati ma nga nekkoon catul mbooloo ma sëñ Tayba mu ne waa ana sëriñ Bamba fekk sëñ Bamba booba sori na ndax ma nga woon ca catul mbooloo ma nekkutoon ci biir nit ñi sëñ bi daal di jóg su ma xaal topp mu wax la ñeel ko alxatibu aji xutba ji te mooy sëñ Tayba ne ko uddu nu jege sil fa danaate mu jege baax da dunu win lenn jege xataa saara ba mu mujj bi xayit yaraahu ci foo xam ne na ko gis wa yasmahu te muy dégg huwa moom min hu ci moom wa yaruddu te muy delloo aljawaaba tontu la duuna an yarta fi ci lu muy yëkkatiku sawtu hoo kàddoom nga dafa amul bu def wa yaruddu aljawaaba bilaa takallufi siyaahin ci lu dul toggo ak yooxu ma ci lu jaru yooxu ca kaw daal te ceet ak moom moolu booba leen ne wa innama waqafa naka taxaw na sàmmata foofee karaxata tax ci riqaa bi ngir sib jéggi baati nit ñi mool bi ñu yor dafa def nag wa innama waqafa naka taxaw na sàmmata foofee karaxata taxatir riqaa bi ngir sib jéggi baat ya daa wax ne bi sëñ Tayba ne ana sëñ Bamba fekk sëñ Bamba xaw a sori dana ko jegesil sëñ bi jegesi ba nga xam ne daal léegi mi ngi koy séen te bu waxee sëñ bi mën koo dégg tontu ko te du aajowoo ñuy yëkkati kàddu yi ci kaw li kaw maanaam daal ma mënees naa wax bu yam rek kenn ku nekk dégg sa morom fekk sëñ bi li taxoon nangu wuti jéggi si jàll si ba gën a jege mooy bañ a jéggi baati nit ñi ndax bañ a xëtti teggeen su ma xaal topp wax la ñeel ko alxatibu aji xutba ji ne ko uddunu jegesil fa xaala sëñ bi ne ko asmahu maa ngi dégg waaw sëñ Tayba daa bëggoon sëñ bi gën a jege si bu baax sëñ bi ne ko baax na maa ngi dégg ndax lam doon wax rek mooy bañ a jéggi baati nit ñi su ma xas saxoo topp jagleel ko alxatibu aji xutba ji bi ahsani tansiyatin ci gën jaar rafet ak jaal su ma xaal topp mu wax na ne ko indi naka man atul bëgg naa sàkku min ko ci yow bax du ci gannaaw bi an tasira nga dox max yi ànd ak man fii jamaaxatin ci biir mbooloo min ajillaay nuzara il walidi ci way màggi maroomi sa waajur wi ilal amiri jëm ci dammeel bi muy Lat Joor fa nu xasiyahoo te nu koy jaal te fii ci kilifa gi fi bàyyikoo taasiyatan ak jaal te xarugug dana sedde bi xaa ca moom xay nu xoo bëtam li ànd xoo ngir naka moom kaana nekkoon na xalilahoo di xaritam wa xabibahoo te di soppeem
wa shaykhahu tay ab sëriñam wa mushawarahu tay kamuy diisontel wa kazalika naka nonu nukallimuhu dana nu waxante ak mom fi ka ci yow wanan sibuka tan lay samp indahu fa mom fa yuqimuka tamulay taxawal haysu kana fam nekkon aqama di fa taxawal alwalida wajru fala tarata do gis minhu ci mom illa khayran dari aw yiw wa karamatan ak teranga hada li dal huwa mom ar-ra'yu moy xalaat ba indi fa man fama qult ana lo wax nak anda yow aw neena bi señ bi jégessé bañu déggante ñoom ñaar señ tay ba mënu bi mar dafa jaal lool señ bi defal ko lool ci wajurum yu fi bayiko ne ko yow dama bëgg nak nga and ak man ak am mbolo ci moromi sa wajuru fi bayiko lu dem ba ci Lat Joor bu démé jaal ko kilifa gi fi bayiko ndax manes na ko jaal ndax seen digënté dafa sori won ndax xaritam la won soppem la won di sëriñam di kum doylo di diso ak mom kon nu jaal ko bu nopp nak waxante ak mom ci bëgg yow mi mu samp la teg la fa nga xamne fa la tegan sa wajuru wa te bu boba defana lolu lu bax rek la doon te dag rek nga ci jëlé tekki ne ko man da lolu moy sama xalaat yow nak lo wax ci lolu fa ajabahu te mu tontu ko waqal te mu wax ne ko amma ma dal li nga xamne qulta wax nga ko min ta'siyati ci jaale ga wa tawsiyati ak denkaane ga fa hasanun ajrafat la fa jusitum yalna fayef len khayran aw yiw wa waqitum te yalna fegalef len dayran dor wa amma amrul amirin dal mbirum damel bi nak mom fa ana man la azhabu duma dem ila al umara jëm ci buri aduna yi wala arghabu te duma xemem fi dunyahum ci seen aduna wala atlubu te duma sakku al karamata tedd nga teranga illa minallahi dara ci yalla dong rabbil arbabi mi buru buri señ bi tontu señ mënu mar ne ko li nga wax day ci jaale gi mom sant na la ci bu baax ak denkaane gi nga denkaane yépp mom lu rafet la lu baax baax la yalla na ci yalla fay ngeen ji fay te fegal leen ci jëpp lor li nga wax nak nan dem nak mak yow ak ku melne yow ci Lat Joor nak ndax mu teg ma fam tegan sa wajuru nak lolu mom mo ci bokut ndax man duma dem mukk ci buurub aduna ji ñu yor ñoom buur yi soxlawuma ko te teranga ci yalla dong dong la ko bëgge ci mom dong la ko seenu itam fan kasarat te dam manam tene te sax al jamaahatu mboloma wa hadarat terir moy hadara bi fi bomb sudoruhum seeni deun ene bi señ bi tonto tontu lu melni mbolo ma dal dafa melni dal dañ leen door aw yat nga xamni dal kenn ku nekk dana te sax xamuñu dal li luñ ci tek dund yépp xaw ndax jaaxle amma sulaha un dal way bax ña mom falil hajab ngir yemo tax min hadhihi al kalimati ci bile baat al qadimati bi aji dam am ñi baña tomb def al qasimati bi aji dok li zahri muhibbi dunya ñeel gannaawuk way sopp ñi aduna baat bo xamne barasat génne min ibnin ci doom rek lahum ñeel leen shabin kuy ndaw muy kuy xambaane wadaha ko xamne tek na qadama ho ndagom xalaari qabihim ci ko seeni baat wa talahti mu yokamti ko jëm kaw leena ñu bax ña mom la leen yéemulo rek moy baatu dëddu aduna bi nga xamne manam aduna ci lu yomb te ki di gore go xamne aduna rek mom la wara sentu ba nopi nak jombale bopum xol aduna loolu ñu bax ñi mom neen loolu mo leen yéem lool ba nga xamne dal taxna rek ñu ne te sax wa amal hamatu dal mbolo mi ñikoy wax samba sala balisi moy niti kessay rek mom xamna ñoo fess aduna falil hajabi ngir yéemo tax minim tinahi ci bañam gi min hadal hissi ci li tedd nga al hadri li aji teew wal ghanimati ak gile mang al baridati ki aji sedd wasafahu tañu desedil ko ma ñi nga xam niti kessé lañ mom dañoo yéemu ci ku manam aduna ju neex ji ci lu yomb lool do ci son do ci def dara mu jekki jekki dikkel rek te sonno ci dañuy japp ne loolu ko mëna won gannaaw da nga dof ana jappuñ ko ñom fofu ñu ko mëna tek ne dal ab xelama gatt da dof rek waye dara nga ju melni mom kenn waru ko gantal te man ko am ci nonu fa banati mu teug ala qawli jamaati ci waxi mbolo ma qithatayni ñaari morso
hasanatayni aji rafet hajibatayni aji yemu amma ihdahuma dal kenn ci ñoom ñaar fa qawluhu may waxam jene qalu safihun li sarfi anhum basari ila akhirih way qalu nenañu safihun ki de aji desedi la li sarfi ngir sama walbati basari sama gis anhum walis ñoom momi talif nak mu ne lam astahdirha teewlotuma dog bobu wala ra'aytu te gisuma it nusxata ab yaxam awanal khidmati ci jamono liggéey téré bi xam nga dane nonu mbolo ma defé ñaari xaaj di rëjlu tontam lolu re dañu wuté ca niti kessé yek ñu bax ñu amu yewute señ bi wax na ci ñaari morfay way yo xamne ben morfay bi mom neena mom la tambalé won qalu safihun li sarfi anhum basari waye neena fi mu nek teewlotuma ko te yoruma yax bi tam ba man ko def ci téré bi jamono yi may liggéey téré bi ben ba ca dess nak mom mi ngi fi moy wa amal ukhra dal ba ca dess fa qawluhu moy waxam je moy qalu wax nañu li ñal ma ni ma irkan jengal li abwaabi salatini jëm ci buuri aduna yi tahus kon nga laq jawaisa ay may toni yoy danañu doylu lo kullama hin jëpp jamono mu ne nenañu waaji demal ci buuri aduna yi daldi am alal yu dul jeex yo xamne mom do jeexalet dara mukk mukk ba faaw fa qultu ma ne leen hasbi doyna ma rabbi sama borom waktafaytu te doylo na bi ci mom walastu te deet man radiya ghayri al-ilmi bay aji gërem ludul xam xam wa diine ak diine ene mané len doylo na yalla doy ma sëkk te man soxlawuma lu way xam xam ak diine walastu te deet man arjo may yaakar wala akhsha tay duma ragal ci wa maliki ndare sama bour bi muy sama borom li annahu ngir naka mom jalla magana yoxoni ni dana ma doylulo wayun jini tamu may musal ene man day ragal ak yaakar yalla dong la ko def te xamna ne itam budé mucc momako mëna defal budé jox ma ba doyalit mom rek moko man anna ufawwidu naka lay fétalé ahwali samay mbir liman jëm ci ñinga xamné hajeso lot nañu han hali anfusihim walis mbiri seen bop hajizal masakin kam lotu miskini ne nu may fétalé say mbir da yo xamné seen mbiri bop dafa leena jaaxal ni ab miskin jaaxlé non lañ jaaxlé seen mbiri bop ma xam lolu bu nopp nak jog leen fétalé say mbir man aw kayfa yabhathuni wala naka lamay yene naka lama yobbo hubbul khutami sop pañutum aduna am nañu tek hala ki di ci tek mom ila hala jiwani man ci dekkale ñi nga xamne duruhum seeni kër rawdu shayatini muy dëri seytaane aduna mu ñak solo mi bëgg ko rek nu may jarale dem ci kër buur yooyu nga xamne seytaane yi fofu lañuy foye fofu lañ manam kër buur yi ñoom la seytaane def muy seen fowukaay waaw neena bëgg alali aduna ji dong waruma jaral dem ci kër yi buur aduna yi nga xamne seytaane bu bëggee fofu lay defé né moy fowukaay fofu lay jappé ab dër bu neexa foye in kuntu dem nek na da hasanin di borom jaqare aw kuntu wala mu nek da watarin di borom aajo daawtu ma wo dal xeyni borom xeyin qabla ra'i ci njëkra wa shin ak shin yana suma amé njaqare bëkkuma ko teggil ba ma am aajo bëkkuma ko fajal ma daldi wo borom aras xam nga al xeynu qabla ra'i wa shin moy al harsh waaw dal harsh rek daawtu dal harsh rek loolu la wéccé وهو موم المعين موي اجي ديمبليجا الذي جاغا خامني لا شيء دي دara yo aji zuho di ko lotal وهو موم المكون موي اجي amal ja ma sha lu ko sopp ay takwin gumu ci amal aw neena moy nga xamne ku mu dimbali nga am dimbal ndax dara tawu ko lu bëgg amal rek amal ko nam ko bëgge insha ndem bëgg na moy ndem sopp na ta ji la amrin gaawé mbir gaawal mbir kana mu nek da xajalin di borom gaaw aw sha wala mu bëgg wala mu sopp ta'jilahu ak appalam manam jëmi ko app yappa mu dal di yeex ilal hini ba ci waxtu wowe moy nga xamne da am sañ-sañ ak man go xam dara taw ko te mbir mu nek nam ko bëgg rek ak waxtu mu ko bëgg lay amé su bëggé mbir gaaw mu dal di gaaw fa saasa bu sakkalé mbir app it faaw mu ag ci app boba doora soté ya man yow mi nga xamne nak yaluma dana yedde fala tuksir bul bari yedd gi wada bayil hadali sama yedd
idu ngir lastu déet man bi mahzonin may ko ñu jàqal min faqdi ti dunya ngir ñàkk ji le àdduna yana yow may yedd rek ci bañ gee dem ci ñoom ndax am alali àdduna ah bu dee àdduna rek nga ma yéene de saye boo néewal yedd gi ndax man àdduna ji moom ñàkk ko ak am ko laa yemale mbaa ñàkk ko sax moom a gënal in kaana dem nekk na xay biye sama sikk zuhdan di ak dëddu fii xutaami moo ci seen pañet moomu ataak kon loolu xay bun sikk la nafiisun suy aji gànjaru mooy suy aji sell lay sa yox siin yi sos duma gàcceel ene bu fekkee ne wan gannaaw àdduna ak seen pañet moomee rek mooy sama sikk day kon baax na ndax loolu moom sikk la soo xam ne day yokk daraja waaye duma wàññi dara mu ci am gàcce mukk wa amma ummuhu woon daal ndeyam nag moom faxiya moom fii poroxaan nekk na ci poroxaan fil xutri ca péey ba mooy ci réew ma as-Saalumi yi mi ko jug Saalum du fiyat faateef na ko sàmmata foofee ayyaama waalidihi ci fani waajuram ba xunaa li ko foofee mu des nag waajur wu jigéen woo mu ne la waajur wu jigéen yi moom muy maam jaara moom ba maam Mor nekkee foofee ca poroxaan foofu la maam jaara wàcce liggéey muy foofu la génn àdduna ñu denc ko foofee ci poroxaan xaaloo safihun ji sëriñ bi taalif wax ne da ko teewlu wutoon booba daanu ko andi ca kaset bi ci mujj ba téere bayam lan koy teg soobe yàlla faslun li ab dog la fii ahwaalihi ci ay mbiram ba'da wafaati waalidihi ci gannaaw faatuk waajuram wu góor muy maam Mor radiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla anhuma walis ñoom ñaar dog be nga weesu da ci doon waxtaane bi sëriñ bi feeñee ci àdduna bana waajuram génne àdduna muy Maam Mor Anta Sali mu bëgg a wax fii nag gannaaw bi waajuram génne àdduna nu mu doxale moom sëriñ bi waxoon nanu ne Maam Mor Anta Sali mi ngi génn àdduna ci tam xarit ci atum 1300 ci gàddaay gi loolu na xëy na du sorek 1880 boo toppee datub tubaab yi mu ne wakaana nekkoon na almutarjamu kii ñuy wax ay jaar-jaar la ñeel ko fii xayaati abihi ci dundug baayam ba laa yaquumu du jóg du taxaw wala yuqiimu te du taxawal wala bokk du yëkkati dara bal li fi nekk huwa moom tawhu abihi mi ngi nekk ci coobare yi baayam dong kal mayiti mel ni ab néew bayna yaday xaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja nee na jamono yi maam Mor di dund sëñ bi da ko déggal lool du def du dindi du jàpp du bàyyi lu may rek fépp fu ko maam Mor jëmale ak lépp lu mu ko joxañ rek mu daal jëm ca loola mel na rek néew boobu faatu bañ di ko sang du wax ka koy sang naa ko wëlbatee ma nii raxasal fii mbaa nangam ak nangam noonu rek la sëñ bi melan ci waajuram ñi nga xam ne moom la ko suñu borom dénkaanee ci topp ay waajur wala maamaata ba nga xamee ne faatu na aboohu baayam ba baqiya des na xalal wazifati ci warteefoo mooy jàng ak jàngale sanatan diiru at wa siyaadatan ak ndolleen wal ashaabu te àndandooye muy dong ya ahlu taxallumin ñooñ ak xam lu lañu fàqat dong wax wate moom it mu darrisun aji jàngale la sirfan njàngalem kese kon bi waajuram génne àdduna sëñ bi toog nam at ak dara sax rek ca na waajuram nekkoon di jàng ko jàngale xam ne moom day jàngale kese dong itam dañuy jàng dong ci moom wa maxa daalika ànd ak loolee kaana nekkoon na daa imat tatalluxi di aji sax ak yër wala ak yuqamtiku xalaa xuloomin qawmi ci xam-xami nit ñu baax ña bi ne al qawmu mooy niti soofiyanke yi wa xubbibate sopp loof ilayhi jëm ci moom ak tajarudu futtiku ci lépp lu dul yàlla wa siyaaxatu ak tukki siyaaxa mooy aw ci wàlli suuf si di gis kiimtaani yàlla yi di ci waaru kal xaw mi niki nit ñu baax ña ba tey mooy soofiye yi loolu lépp nag nee na teewut sëñ bi yàllaa ko bëggloo woon xam-xami nit yàlla yi soppaloo ko futtiku ci lépp lu bokkut ak yàlla set ci wecc ak di wareelu ci suuf si ndax gis kiimtaani yàlla yi nag ko nit ñu baax ñi daan soofiyanke yi
wa hubbibate sopp loof ilayhi jëm ci moom at tajarrudu futtiku ci lépp lu dul yàlla wa siyaahatu ak tukki siyaaha mooy aw ci wàlli suuf si di gis kiimtaani yàlla yi di ci waaru kal xaw mi niki nit ñu baax ñu ba tey mooy sofiya yi loolu lépp nag nee na teewut sëñ bi yàllaa ko bëgguloo woon xam-xami nit yàlla yi soppaloo ko futtiku ci lépp lu bokkut ak yàlla ba set ci wecc ak di wareelu ci suuf si ndax gis kiimtaan yàlla yi nag ko nit ñu baax ñi daan defee loolu doon na ko def booba fakaanata nekkoon na yu naw yaw di xeetale fi ibaaraatihim ci seeni wax yéen wayu polisu te muy génne almahaaniya maxnaaya ad diqaaq ya di way sew wa yashhuru te muy way bilisaanihim ci seenu làmmiñ nee na booba daana wax yu bari yoo xam ne day mel ni wax yi nit yàlla yooyu le di feeñal maxnaa yu sew a sew yu aju ci maxnaay tasawuf mooy xam-xami nit ñu baax ñooñu bu dee way itam ci aw wayam day mel ne way ñu baax ñooñu le ila an istawla jëm ci ba not xale yi ci kawam sultaanul himmati nguuru yitte ja wala kàttanu yitte ja alaaliyati ji aji kawe fa aqaama te mu taxawal wa xaraka te mu yëngal wa sakkana te mu dalal wa daa te mu woote bi lataafatin ànd ku ñëwante ila xaalihi jëm ci mbiram nee na nag bi sëriñ bi demee ba nga xam ne yittey dem ci yàlla ak yóbboo ca not na ko mënatu koo téyeeti boobee nag la tàmbalee di ko feeñal ndànk-ndànk di junj fa nga xam ne fa la nar a jëm te ku bëgg a ànd ak moom rek ànd ca ak moom ku nangu wutit toog dem saw yoon te bàyyi ko moom mu dem wala mastaf xala ba nga xamee ne nag ëpp na doole xale yi ci moom al amru mbir ma sadaxa xar na bi muraadihi ci ak na melam wadaxaate mu woote ilaa himmatihi jëm ci yitteem ja suma jamaaxa topp mu dajale al asxaaba àndandooya waqaamate mu jóg mooy waqaamate mu taxaw xatiban mbir mu muy aju xutba moo tamit dañ tey aju sukkandiku xalaa xukkaasi xasmin ci dokkub dogu xukkaas mooy ab dokk aw yat xasmu mooy dogu daal dina alaa yëgal man kaana ku nekkoon saxibanaa di àndoon teeg nun di ànd ak nun li taxalu mi ngir njàngum kese ngir xamlu fal yanzur na seet li nafsihi ñeel boppam wal yadhab tana dem haysha fu ko neex wal yawi tana tàpp mooy na dellu li jinsihi jëm ci aw xeetam wa man araada ku bëgg nag maa li nga xam ne arad naa namm nan ko fal yasir na dox bi sayrinaa ci sunum dox wal yaqum te na taxaw bi amrinaa ci sunu mbir mbaa sunu ndigal yene ba mbir mi demee ba ëpp doole ci moom mënatu ko làq nag da ko daldi fisal dajale mboolem ña fa nekkoon te di xamlu mu ne leen am na kat lu yàlla yeesal ci man bis ne tey jii koo xam ne njàngum kese rek mañ xamoon moo la fi bàyyi kon mën ngaa yeewu ko seeti fu ñu jànge njàngum kese koo xam ne nag li nga xam ne ci la nu yàlla dugal te mooy am yitte jëm ca moom ak yóbboo ca koo xam ne loolu ni mu nekkee ci nun ànd nga ci nun mu nekk ci yow kon dara di ànd ak nun du dem daka mu wax loolu nag su man fatala topp mu wëlbatiku daaxilan mbir muy aju dugg daa am ñu def su man fatala gannaaw faal ñu def ci taatombe ki dafa def su man fasala topp mu facc waaye max naa mi du soree fa awqaxate dugal kalaamu xoo waxam ja al asxaaba donga ya wala àndandoo ya fil muqiimi ci aji taxawloo ja al muqxiri ja aji toogloo maanaam daa wax li ba noppi daal di jekki daal di fatu fa saasa dugg ci biir nag bàyyi leen ñu seet kenn ku ne lu muy def wax jooju nag nee na dafa rëy ci ñoom lool ñu ngi ko doon wax ba mel ni daal xamatuñ lu ñu def ak lu ñuy bàyyi bi ne nangam dugal na ko ci luy jógloo ko toogloo mooy mbir moo xam ne daal daray jaaxal lool ba day mel ne boo toogee mu ne la jógal boo jógee mu ne la toogal faddu taraboo te ñu baj-baji iddu tiraban ak baj-baji shadidan bi aji tar bay na man diggante koo xam ne yan sarifu dana wëlbatiku wa man ak koo xam ne yebb xaa dana des maa xoo ànd ak moom wa man ak koo xam ne yam na xu dana aaye xalilahu xaritam min addahabi ci dem wa man ak koo xam ne yam na xoo dana ko aaye min al baqaay ci des te mooy toog nee na gaa yi daal dañoo wuute lool am na ci ñoo xam dañoo dogu ci toog te kuñ mën a téye waale la am ñu dogu ci dem te kuñ mën a yóbbaale la kullu zalika lépp loolu rek wa cheikhu te sëriñ bi moom saakitun aji noppi la laa yasalu du laaj
musammun te aju dogu la it la yataraddadu du deng hatta ala ba delu al amru birma ila zahabil julli jëm ci demuk la ëpp ci ñoom wa baqa'il khulli ak desuk la gëna neew fa mbir mujj dal neena señ mom na ne pat rek bayi leen laaju ba xam yow loy def mbaa nangal da bayi rek dogu ci dem dogu rek mom waye na mujj nak moy la ëpp ci donga yi dem ñibbi sété fuñ jàngé ji mbaa ñibbi seen kër ñen ñi nak des fa tok and ak mom ci lim bëgg haza moy li moy mbir mi ñi la démé won nenañu bu señ bi wax donga ya na leen man kat jàngaleetuma njàngalem kese lima jëm nag ku mu doy nu ànd ci ku mu doyut nga seeti foo jànge njàngum kese nenañu da caa boole ne ndigal moo ko bàyyikoo ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko yaral sa taalibe yi ci yitte ju jëm ci yàlla waaye bu leen yar ci njàngum kese moom mi taalif day njëkk wane ne xëy na da caa am ndigal ca loola ci yonante bi waaye dana ca teg ne la am na ku doy ku ma wax ne ma yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko jox ndigal loolee dana ko leeral léegi sax ca kanam nee nañu yoor bisub ajjuma la woon te it ci atum 1302 la woon ci boo toppee gàddaay gi taxul nañu wax wan weer la ak ñaata fan ca weer wa nee nañu tam bokk na ci ñi nga xam dañoo toog sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak sëñ Masamba Diop ak sëriñ Adama Gueye ak sëriñ Daaru Asan Njaay ñooñu daal nee nañu bokkoon nañ ci ñi daal di toog ànd ak sëriñ bi doyloo ko ca la mu nekk wa qabla haza njëkk li kaana nekkoon a cheikhu sëriñ ba fi xayaati abihi ci dundu baayam ba sharaha di tàmbali fi taalifi ci taalif fi la xoloo mi ci xam-xam yi an naqliyat yi ko jug toxal al sharhiyat yi ko jug yoon wa nazama tem way waraqaatil imaami sanusi yi waraqaat boo xam ne al imaami sanusi yi moo ko defoon ni maa ngi jublu ummal barahin li ñu tudde ummal barahin fatalaqaahu te aw ko mooy te jël ko waliduhu waajuram bil qabooli ci nangu wa saarate mu mujj yoqri du jàngale bi ci moom badala muy ak wecc min an-nasri ci wesar wa min an-natri ñeena ci njëkk loolu ci jamono yi bàyyam di dund lu sëñ bi tàmbali woon di taalif ci xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami shariha yi jotoon naa taalif nag yi mu lay wax niki li ñu tuddee mawaahibul quddus defoon na ko booba daa fekk boobu li al imaamu sanusi weesaroon dañ koy wooye umul barahin mu daal di koy way tudde ko mawaahibul quddus waajuram bëgg ca lool mujj na sax waajuram da daan jàngale mawaahibul quddus bàyyi téereb cosaan ba muy waraqaatu sanusi mbaa umul barahin daa mujjoon teg ko fee di jàngale bi sëñ bi taalif sami'tu dégg naa a cheikh sëriñ bi yaqulu muy wax ne inna cheikh naka sëriñ ba alwaalida kay waajur aqra a jàngal na dalika nazma woowale way ibnayhi ñaari doomam ña cheikh coro te mooy cheikh coro wasmuhu ci turam dëgg-dëgg as-sayyid muhammadul xalifa mooy as-sayyid muhammadul xalifa wa sëriñ aafe wasmuhu turam itam mooy ahmadul muxtaar nee na dégg naa sëñ bi ci bopp mu ne ma waajuram muy maamoor jàngaloon na mawaahibul quddus ñaari doomam ñii mooy sëñ cheikh coro te turam dëgg-dëgg mooy muhammad al xalifa ak sëñ aafe mbàkke te turam dëgg-dëgg mooy ahmadul muxtaar wa nazamate mu wayoon kitaabal imaamil ghazali kitaabal imaami téereb imaan ba al ghazali te mooy al ghazali allazi bi nga xam ne yu sama def na ko tudde bidayatal hidaaya wa sambaahu te mu tudde ko mu layyina sudóori aji nooyal xol yi su maxtasaraho toog mu gàttal ko baxndu ci gannaaw ba wa sambaahu te mu tudde ko mu nawwira sudóori aji leeral dënn yi mbaa xol yi bi taarixi xaami chardadin ci datub atum chardat si sooy mooy junni raa mooy ñaari téeméer daat mooy juróom-ñeent fukk daal mooy ñeent moo tax bind ci kanam arbaxatin wa tisxiina wa mi atayni baxda alfin ci gannaaw ab junni hijri bi ko jub gàddaay day wane rek sëñ bi taalifoon na ci yooyu jamono téere bu mu tuddee mu lay jun sudóor fekk na la doon cosaan moom al imaamul xasaali
mo talifon ciosan la tudde won ko bidayatul hidayah señ bi way ko nak legi tudde ko mu layyun sudur gannaaw bi nak mu far ko gattal defar ko benen definu bokku tudde ko mu nawiru sudur ba muy talif mu layyun nak mom xane moy lu yag la won mi ngi tombeek 1294 hijriya ci le señ bi talifon mu layyun sudur gannaaw bi nak la ko soppi mu nawiru sudur manam bi téré bobu démé dem ba nga xam da nak amati ci bu wër sax yombatut da ko soppi mu nawir sudur waye wuté nañ lool ndax mu layin mom da fekk muy dooro jog di lambutu mu nawir nak mom da fekk mu ag ba nga xamné ni ag na ci agu kay wax xamné waxi ni day wuté lool dat bobu mu wax nak ci hijriya té moy 1294 bu dé atum tubab du sori 1877 suma jazbata sighari top jazbata sighar ثم الجوهر النفيس طب الجوهر النفيس نظم وين فيه تمام نصر الإمام يسر الإيمان الأخضري وغير ذلك أقلد اللولو يعني بقنا تيري يم تاليفون بياغ ياغ تي جامونا لي ني تودé جذبة الصغار mom ba légui mol nañ ko ñing koy jaay ak الجوهر النفيس mom siwna bu baax baax ba légui ñing koy jang ka mu tassaro lol mom nak ciosal al-Akhdari moko defon mi wessar mom señ bi nak mu soppi ko way yu melni dal ak yenen bobu la ko talifon ci jamono yi bayam di nek ci dundu ana jamono yi bayam di dundu suma lamma sadaqahu top ba nga xamé né deugalante nak mom al ashabu andoya hala muwafaqatihi ci deponté ak mom hala muradihi ci nameram nga talaqa yek nabiyim ak ñom han hali tadrisi bayiko ci mbirum jangalem kesse ila hali tarbiyati jëm ci mbirum tarbiya wa tarqiyati ak yégué néna ba nga xamé né ñen ña tok nañu té way ci lim way bëgg ko lim bëggale ko lim bëgg rek dafa daldi and ñoom awé leen ci yoonu yalla di leen tarbiyat leen tarqiya té bayyi jangalem kesse tax ko bayyi jangalé waye jangalé mu and ak yar lay doon nenañu namu doon tarbiya donga ya moy donga yi neewal seenuk lek ak seenuk naan ak seenuk jaxaso te bari tudd yalla ak liggéey ngir yalla lola mo doon aw doxalinam ca tarbiya ga ngir seen xol set ba mëna xam yalla mëna dekku leeri yalla qultu waxna ni wala yabhudu du sori an yakuna bu nekké hazali bi iznin ci ndigal min rasulillahi bayiko ci yonent bi yalla bi sahibil hadrati kay borom hadra ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bal li fi nek sax xad akhbarani xabarna ma baxdu ashyaakhina len ci sunu serigne ci wax wote mom sabtun ku saxla siqatun te ku deugar la ni anna shaykhana ka serigne bi xala waxon na la ho ñel ko ne ko inna nabiyya naka yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam shafahu waqandina ak mom bi xawli ci waxam ja ne ko rabbi na nga tarbiya ashabaka sa dongo yi bil himmati ci yitte wala turabbihim te bu len yare bi darsu ci njangum kesse mahama and la nga xamne sax in damma tapuna ila dalika jëm ci lolé mimma ci la nga xamne yu da def nako gis yu sarrihu muy xapati bi ci mom fil qasaid ci bil qasida yi gis nga mom mi talif mu ne khultu wala yabhudu an yakuna dal di jall melne kon da ko wóorutoon ba xam señ bi li da ci am digal moy bayyi gi jangalem kesse tay tarbiya bolé ji waye gis nga gannaaw bi mu ne ko xamni wóoluna ko doylo nay waxam neena ma yonent bi moko waxante ak mom ne ko rabbi ashabaka bil himmati wala turabbihim bid dars te neena momit ci bopum sax bo dé jang yenn qasida yi da nga ci gis lolu mu wax ko xapati ko muy lu wéré wér misla qawlihi kam waxam ja man nga ni misla man nga ni mislu melne bam ne wa min hajaib ibn abdullah bok na ci kimtani doomi abdullah ja salla yal ndol tedd nga alayhi ci mom bi salamillahi andak doli wolu yalla baqin aji des moy fahili salla arda akuk leral na ardahu sufam si bil awliya ci ay waliyu ila al qiyamati bil bench wa kullun ta kenn ku ne ci ñoom waliya mengona sunnatahu sunnam sa wasanaha te mu ñongal sunnam sa ham bidahin walis ay bida han bidain
bokk na ci nak tabshiruhu begalum nga khadimahu aji liggéeyam jile te moy ki wax bi fasdah ci fasdah xaral leralal tasal ñu dégg ena bokk na ci kimtaani yonante bi ta ma ngi ñaan yalla dolli ko salatu ak salamu yalla mi nga xamne fu mu tollu di bayyi ci kaw suuf ay wali yo xamne ñoy leral suuf si ba la ndam ak kéefar du ko yàq bokk na ci kimtaanam bégal gimma bégal man mi nga xam ne maa di ab liggéeykatam ci la ko yàlla joxoon te mooy fasda bi maa tu umar nee na bokk na ci kiimtaani yonante boobu bégal gimma bégal man mi koy liggéeyal ne ma fasda bi maa tu umar ja nga xam ne moom la ma sama boroom waxan ci alquran rafaatale naa la ko yow sama mooy la ko yàlla waxan ne ko fasda bima tu umar wa ahrid hanil mushrikin maytam yonante bi rafaatale na ma loolee lool nag mooy amarahu digal na ko salla yal na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom fil aali ci biir ñooñ ña war sax bi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngonte naag moom digal na ko bi an yuallima ci mu jàngal ci mu xamal yoonu yàlla al muridina taalibe wa man ak nga xam ne yaqbalu dana nangu minhu ci moom annusha labiré ga min ahli samani ci ñoon jamono wa annahu ak naka moom aw salahu àggale na ko xan taxliyatin ci gannaaw bam ko sumee ci lépp lu déggoowut ak ngërëmal boroomam àggale na ko li rabbi ci jëm ci boroomam mubashiran mbir mu muy aji bégal ko bi taxliyatin ci takkaayale ko lépp lu koy mënaleeg boroomam nee na yonante bi damaa wax ne ma taalibe yi ak képp koo xam ne bëgg naa mëneeg boroomam rek xamal ko yoon wa ndax yow la yàlla samp fi kaw suuf nga wuutu gaa yu baax yu fi nekkoon kon wanal taalibe yi yoonu yàlla képp ku dikk itam nanga ko labiré wan ko yoonu yàlla ci sa waa jamono joojule te lii kat neen daa fekk booba yonante bi tàggale maag lépp loo xam ne damay tey ma nekk saa boroom ba noppi takkaayale ma lépp luy tax ma nekk saa boroom gannaaw ba nag la ma jox ndigal na ma yaa ma wuutu ci kaw suuf wanal nit ñi yoonu yàlla moo tax mu ne xawluhu waxam jooje mu ne bi fasda yi ci fasda yaani dafa jublu fasda bi maa tu umar fasda xaral leeralal tasal mooy amara digal na allahu yàlla amara digaloon na allahu yàlla nabiyahu yonanteem ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bil ijhaari ci biral ga bi da'watihi ca wooteem nga bax da an kana ci gannaaw ba mu nekkee yaddoxoo di woo annaasa nit ña shiran ci làqu shirran wa ma anaahu mahnaam nag fi xaq yi ci aqi sëriñ bi moom muy annahoo naka moom lamma kamulat ba nga xamee ne mat na laxoo ñeel ko wiraasatuhoo ak doon na moom yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ikmaalillahi ci matalu yàlla taxalaa kawe na wa zaadahoo te mu dolli ko bastatan kàttan fil xulumi ci xam-xam ya wal xikami ak xikam ya wal anwaari ak leer ya wal asraari ak mbóot ya wa qawwaahu te mu dëgëral ko xalaa xamli a'ba'il wilayati ci yanu dis wilaya ga al kubra ga gëna mag amarahu digal nako bi sadhi ca xarga moy ci wax ga bu wër wa da'watil khalqi ak wo mindefi ila liyadi jëm ci wëru bi ci mom wal akhti ak japp ga xanu jëlé ci mom wal wuquf ak taxaw inda amrihi fa ndigalam wa nahi akuk terem neena fasdah bima tu umar yalla ko wax yonent bi ci alquran ndax yonent bi ci ngelbenum wote gim daan wote da ko daan laq daaw ko fisal gannaaw bi nak yalla ne ko li ngay wote wax ko mu wër xapati ko te bul faale ñi nga xamne ñoo lay wédé ka dingat moy fasda bima tu umar wa ahrid hanil mushrikin mu ne lool nak bu dé ci walu sëñ bi mom bu ko yonent bi ne fasda da ko bëgg wax ne gannaaw bi nga xamé ne yalla def na la nga don ma ndona gu mat sëkk yalla matal la ci gep wal muy xam-xam muy xikam muy leer muy secret may la doole jey tax nga mëna yanu wilaya gu mag ga mag boba nak neena da ko yonent bi ne ko ndegam ni la démé digal na la nga wo mindefi ñu ñew laqku ci yow nga digal leen téré leen wax leen lepp li tax ñu mëne ak seen borom te moytu lo leen lepp li tax ñu ñaka mëne ak seen borom motax nak sëriñ bi doon woote tay waxtaane liko yàlla defal
ngir ñu xamne mom buntu bi yermande la fa xalate mu wax ne nasaha nocci na man yalla mi nga xamne yafhalu dana def yafhalu ma yasha la ko soob nocci na alxuluma xam-xam ya wayum naha ak seen barke li ya jëm ci man bi kaw ni ci ak nekkam alxalima di aji xam ja neena yalla mi nga xam lu ko soob lay def mo jël xam-xam yi ak barke xam-xam yi jox mako hafistu mokal na ma lo xamne sina ñogalef nako hanit dafatiri walis kagu yi fala takun kon bul nek bi fatirin di aji xamtalu han khidmati walis sama leggeel neena yalla xamal na ma ba xamal ma lo xamne nekul ci feggu yi yesu ko ci bind kon nak yow mi bëgg ma nek sa borom ñewal leggeel ma ngir yalla ndax nga am ca lolé a'taniya joxna ma al mawti aji joxe ji bi jahil mustafa ci daraja ka ñu tan salla yalla doli tedd nga mom yalla xalihi ci mom bi salamin and ak doli wolu istafa gu tan nako aji joxe ji nga xamne ku ko neex jox la neena moma jox ci daraja yonent bi barakatul qur'ani barkeb al qur'an wal hulumi ak xam xam ya wa qadate mu womat yumnaha seen barke ila ta'limi jëm ci sama xamle neena yalla mi joxe moma jox al qur'an ak xam xam yi ak seeni barke ñom ñep nga xamne ku bëgg barke al qur'an ak barke xam xam ñewul jëlé ko ci man yaqulu dana womat allah yalla ila tawali fi jëm ci samay talif asrar la ilaha illa allah sekray la ilaha illa allah neena sekray nek ci la ilaha illa allah mom la yalla yi womat diko def ci biir sama talif yi xamne sama talif yi sekray la ilaha illa allah mi ngi ci te yalla ko ci def nasaha nocc na li jëme ci man wala sa yan seexu ta du noccé min ni tuké ci man wa innani tanaka man himan karange la bisi ci mom bo maf saxonté di ab wéru kay néna yalla day dindi lu baax dima yott waye lima jox ci lu baax du ko dindéti mukk di yobbu fenen tayit xamal na ma ne ma karange la wéru kay la bo xamné ku ñew wéru ci man rek mucc nga aru nga dalika lolu fadlullah nganelul yalla yu'tihi dana ko jox allasi ka nga xamne yasha'uhu dana ko sop wa qalate mu wax li ñeel ma dama xul neel lu wérul bi ci man neena lolu nganelul yalla ku ko sop mu defal lako man nak momako defal ba nopi ne ma ñeel jaami yalla yi nañ ñew wéru ci yow ay limu ci na moy amarani digal na ma rabbi sama borom an usarriha mu wéral bi annani ci naka man maladun ab wéru kay la wahiman tay karange wa mafsahante di ab burukaay waye burukaay batay moy wérukaay rek moy laqtukaay faman arada ku bëgg al khair aw yiw fi kil tayit daaray ni lako mo li def waye fi kil tad daaray ni budé ci walu luxa mo gëna wër moy ci képp ci yaari kër yi fal ya luz na wéru bi ci man len lolé mu né wa innani bihi himan wa mafsahu ak wa khalili khul bi luzi señ bi da ci léral né sunu borom mo né ko mala def ngay wérukaay bo xamné ab muccukaay nga ku bëgg am itam yu adna ak alakhirah na ñew wëru ci yow suma xala top mu wax mom serigne bi ne faasa texena muridun ab talibé qadahu bu womat nako allah yalla ila ta'alluqin jëm ci aju biye ci man wa yakhza tadana xejj bil ila ci xewal ina bepp talibé bu yalla womat ba nga ñew japp ci man day yalla baxina la tax da nga am xewal da nga mucc itam tay ak ëlëk faasa taxena muridun ab talibé lam yamal la bop yokatut minni ci man bima ci lo xamne yahosu dana laqi bi ci mom xeyra man nin gën ji xewal yene bepp talibé bu ñew ci man japp ci man te deluwato gannaaw da nga am li gën ci li ñi am faasa taxena muridun ab talibé la da bu wëru na bi ci man bima ci lo xamne yafoko dana kawé ma la nga xamne dan na fo jorton nako billahi ci yalla jaariya mi sama dëkkaale ar rafiqi tay andale ne bepp talib bo xamni wëru nga ci man te yalla tax da nga am lu kawé sa njort faaw kullu muridin bepp talibé yaloodu bu dana wëru bi ci man ya sahadu dana texé wa innahu tanaka mom mubahhadun ko ñu soril la min al adha ci lor ene bepp talibé bu wëru ci man rek xamal ni am nga texé te lor mom dalay sori faaw likulli man yel na kep ko xamne taxallaq ajuna bi ci man najatun mucc
min kadari dunya ci nax naxi aduna wa fi yawmin najati ak ci bisub mujj ba ak ci bisub mucc ba wa fi yawmin najati ak ci bisub mucc ba ene bepp talib bo xamne aju nga ci man dal mucc nga fi ci aduna ci lepp li nax nax te mucc nga yit fofé ci alakhirah buñ ci aggé da nga mucc ci lepp lu fay ragal summa bayyana top mu leral ne an mu'minil jinni naka way gëmi jinne yi fi hasrihi ci jamonom ta'allaqu aju nañu bihi ci mom fa qala te mu wax li ne biye ci man ta'allaqa la aju allazina nga xamne aslamu tuub nañu way doon nañ ay julit min jinni asri ci jinne sama jamono doona man ci ludul nga xamne lam yuslimu tuubuñu neena señ bi wolbati ko na leral ne jamono jam nekkon dal mbolem jinne ci nekkon te gëm yalla dañoo ñëw jébbalu ci moom def ko sëriñ mu ne nag kon ñi nga xam ne ñoo nekk ay julit ci sama jinne jamono ñëw nañ jébbalu ci man ñi nga xam duñu ay julit nag jotewuma ak ñoom dara suma hadra topp mu moytuloo man ñi nga xam ne ta'allaqo aju nañu bi ci moom minal idbari ci ak wan gannaaw baxdal iqbali ci gannaaw ak dëgmal si fa xaalate mu wax lii nee na sëñ bi nag wax na lool li gëna ay te ku nek war ko moytu moy ñew japp ci mom nopi wëlbatiku wan ko gannaaw dem di seet leneen ba keneen lool dal mom dis na lool ba mu di ko moytu lo motax mu ne waylun toskare liman ñel na ko xamne tawalla deduna handi walisma mudd bu dan bir mu wi aji wan gannaaw baxdal iradati ci gannaaw japp ak talibi ci man wa sabarate mu muñ handi walisma ene kep ko xamne ñew nga ci man ne japp na ci yow gannaaw ba nga won ma gannaaw rek noonu en tos ko rew lu reey reey ak mujj gu ñaaw rek dik na ci mom xamne kon lolay dogal ba lol da ko wax rek ngir yalla ko def buntu yermande nga xamne ne kon ku ñew ci buntu yermande bu melni mom gannaaw ba nga won ko gannaaw nak kon so tour rek da nga na ñak yermande faaw tumma bayyana top mu leral mom serigne bi lahum ñeel len haddal iradati deug deug ak talibé wa ma ak la nga xamné yuridu dana ko nam al muridu ab talibé fa qalati mu wax li haddul iradati deug deug ak talibé bi qawli sadati ci waxi sang ya tarkul muridi moy bayu kanam yalla ma la nga xamné alayhi nekkon na ci al hadatu ada ba nga ne alayhi nekkon na ci al hadata ci ada mo ay mahnam fil adati tumaru johu ho top delom ga nak ilal mu'ta di jëm ci lañu baxo qabla wusuli ci ñëk ak eggam kal irtidadi mi ngi melni ak murtad fa gaay yu bax yu xam ya deug deug talibé neena day jema bayyi aada nak moy lek na nga bëgge naan na nga bëgge nelawe na nga bëgge waxtaan xaxalo ak na nga bëgge yoy yep da koy bayyi neewal ak lekam neewal ak nanam neewal ay nelawam neewal ab jaxasom nga xam yoy yep la cey lor mënta ñak rek la cey def waye du wajal nelaw niki lal ab lalam teud tok di xaar nelaw dedet bu de lek day lek ba yek ne lek na rek daldi bayyi bu de naan day yek lek ba yek ne naan na daldi bayyi neewal jaxaso ba te bari nak tudd yalla lolu moy tambalik ak talibé tayit neena kat bu talibé bi defé ni bayyi lepp lu yalla jog tegmal yalla laata muy ag mu jekki walbati ku melni nit ñi lolu mom neena dafa dis fi gaay yu bax yi lool ba melni xaw nañ ko jappé ak murtad xeyna sax du ko doon ci nitu kessé rek waye tegmal yalla dal ci ni ñu waxé gannaaw ba mu walbati ko nak ñak yité lool ci yalla bayyi yoy yep mom melni nit ñi lool dal xaw nañ ko jappé niki ak murtad way wi ci top nak mo teunk far ak talibé mo id ngir al muridu ajnam ja yalla mi talibé ba la yuridu dunam abadan mukk ghayra ridar rahmani ndare ngeureumal aji yereme ja haysu qasada fu man di jublu manam deug deug talibé moy ko xamné bëggut lu may ngeureumal yalla du gess lu may ngeureumal yalla nga xamné kon day sax ci wajib ak man doob rek waye lu melni haram lu aram ba makruh lu ñu sip ba sax khilaful awla lu wutek la gëna sax yoy yep da koy sori sax rek ci wajib ak man doob ak lu dagan la nga xamné moy tax mo mëna def wajib ak man doob ki wudi yalla nak bu démé ba am yalla mom dana mëna delu wat ci lek lu neex ak jaxaso bek yoy yep ndax xol